Bonsoir amis téléspectateurs de télévision Wal Fadjri. Nous avons invité Boubahbah, Jakarlo Agien, c'est l'émission Il est minuit. Comme tous les samedis, Fassiene Andagien, Fassiene Bégué, Waye Duma Ci Wet, Duma Ci Andak, Ki Nga Xamne, Ki A Sek, Ki A Nuy Nal, No Def. Mohamed Fayna La Ci Lo Nek. Ma Yangam Jam. Sant Mu Ñang Moyit Comme Ningo Dan Defé. Salam Alaykoum Cheikh, amis téléspectateurs de la Wal Fadjri. Nous ngi leen di nuyu ku ci nek ci turam ak santam rek di leen wax ni ñëwati nañ ci seen émission Il est minuit. Gëm na ni heure ba jotati na. Ma sann leen nuyu bi rek ñu fassiyene tambalé liggéey bi bu baax baax dañuy dal di duggal li nga xamné mom moy élément bi buñ duggalé élément ba paré baba mi ko jëli won dal di ñëw sur le plateau bu ko défé xola ñu repeutel parce que xola cin buy bax la rek bu sadd amu ci wa kon Mohamed liñuy daada def rek moy dañuy sajj ndank dem ci ki nga xamné kenn dootu ko présenter muy ndana lu kundu fadjin comme niñ koy waxé rek koku mom moy Alhaji Baba Mall xa nga dañuy daal di sacc rek dem xoli gis li nga xamné moy élément bi ñu paré ñu daal di ñëwaat légui ci kanam la wax ay ca nañu ful élément Salam ziar na la ma ngi lay delo ziar tay ñi gis la ci concert Baba Mall bi wa man Baba Mall sama dom la sama xarit la sama genn wal la baba bu wote damay sawar duma nelaw baba sama genn wal la man may fatmata wad damay yaay Baba Mall alaykum salam ngi tay sante yalla rek tay ñi gis la devant concert Baba Mall bi waaw baba mom toujours avec baba jusqu'à la mort baba mom sawi baba mbi adane leñol danni leñol ngol o jingiran leñol ngol min galas wana baba mal sigu noddi min noto do kaldo wa amin noddo min noto ate bo fm to min men jatt baba mal ko golli di jamnyaaji den non melja a fedde weteni mouvement nanka ala sagu si baba noddi min noto hande kala bi wori mbi ma fof nan do wati wallahi kala ma ganda ha woni pul kala mo ganda hawri toro ta won cubbal kala ganda hadi mbima wima am ando ey han ko kosam birdam wondo kosam kadam takko di kala cokhla nan o de ko tempo fam woni radio mon ey tempo fam won radio man siar na la may ndelo siar ya ngi devant concert bi di xaar ba mal yek wa ma ngi koy xaar mom avec patience da sama nijaay la sama lepp la sama dekkundo la il fallait que ñu téewal ko tay ji ni téewul ko ci bëssam bi ndax chaque année da koy def kon nak defo nañ ko da fekk yo diwel yalla ñu ñaan ñoo ngi ñaan yalla dal ñu téewé ko at yu bari Voilà, man ma ngi tuddu Lamine Faye. May président commission culture et loisirs bu commune Jamnadio. Okay, tay ñi gis la devant concert bi, nga bokk ci organisation bi tay. Ban yeg nga am ci concert Baba Mall bi? Wa, yeg bu reey la sam. Parce que so gisé jeunesse bi contane, population bi contane, ñu loolu mo leen suñu objectif. Même bu fekké ne kenn nit la rek, am na réussir suñu objectif.
donc nous lolen bëggoon que suñu jeunesse santi sen bok ci réew mi que suñu commune baña dess ginnaw lool mo suñu objectif da yaaka na réussir ko largement da wona première édition bi ren deuxième édition dégg lu bëgg lu ko bëgg pérenniser chaque année li di am koy gëna yaatal ñu xam dem dajé 3 avril ñu ñoko mom 3 avril dem dajé mo ayé Sénégal am ko adina bi am conseil municipal man lañ confié président de la commission jeunesse et sport bon mo ngay lancé moi c'est pour moi là d'abord on a organisé ça pour la deuxième fois pour les jeunes de la commune de Diamniadio juste ni mon permettre de mon commune ensemble parce que c'est le moment moi fait une semaine de la jeunesse légui c'est une occasion pour que les jeunes de Diamniadio nous devons faire une communion ensemble. Depuis ce matin, on a fait une réunion de presse, le tour de Diamniadio. La nuit, on a convié aux artistes locaux qui participaient. Maman, vous clôturez la journée. Donc, on a organisé ça. Maman, est-ce que vous êtes soir avec nous? Oui, Baba Mal, c'est un ami, c'est ma Kharid. Bon, moi, je suis à Bruxelles, au niveau de Belgique, en Europe. Bon, xamantene ñu depuis bima nekké tout tank il hande hay hunde wonani bon Allah woni kadi woni hakku nami e ba e yiku kadi Omar Mal min kawri au niveau de Belgique min ngoni sehilabe donc ko ngal don teddugal woni hakku nami baba o jaggimi o hande on darami ko ha ndarde Omar Mal donc ngarno mi hande galle mako wono xam invité kadi o yigami armi hawra e odo kihide c'est pour cela mi wel hande ko kombira e odo télévision bi Wolf TV ayo ayo on TV mi welti mon fe mi welti ni mon aussi et darne mon yi depuis ko ngarmi do en onono nari et ça fait plaisir aussi ba ma batay ma ngi nek ki nga xamne ni mon nani mom moy directeur Tempo FM ma ngi len nuyu waaw amna amadou baye so ma len di nuyu di len bege ci ñew bi nga xamantene ñew ngeen ka fi tay ci bi nga mom moy Diamniadio amu nek événement bon radio Tempo FM nek fi ci comme bu Diamniadio nek organisé ak la mairie de Diamniadio cette fois-ci mou la deuxième édition mouy journée culturelle bo xamanteni dañu bëgg fête indépendance ak wa Diamniadio offrir len nak Elhadj Ba Mal bo xamanteni mom radio bi ñew def ak jeunesse bu Diamniadio ak la commune de Diamniadio et le maire Mamadou Boulaye Gueye ñew and ak jeune yi ak acteur culturel mu nek lu neex lo xamanteni dañu bëgg au-delà de journée bi mu nek festival chaque année ñukoy organiser parce que fête bu leer bu neexé ya ja japp ci magilam sa relation ya équipe Tempo FM c'est là c'est quoi exact mais ñoo ñu sa fay xarit lañu ay magal rek ñoo fa nek ñu ñep ay xarit lañu amul directeur amul animateur amul journaliste amul technicien ñu ñep ñoo bokk day ñoo bokk bay amul ay morom ñep ay morom lañu kon tamit équipe Tempo FM ma lay jajeufal équipe bi nga xamanteni ngi jappalé radio bi ba rek tay nek radio yi ñi da ngeen deugul département bi kon ñom la jajeufal di ma koy dund bax bax ak mbekté nak rek di no def ma ngi fi grand frère ko nam wa gis nga re ñi ni rek alhamdullah ma ci am nga liggey wa hein nga liggey bi wa ñi ci kam di ko xor rek comme dawete tay ñi gis la soirée concert ba mal bi wa gis nga content rek comme suñu père la di def lu neex di international motax ñi ñew tay fété ci da grand wa ma nglay fay lo yek wa sentir ko bu baax baax rek ma ngoy yek bu baax ak baba mal mom tudé oké quoi lolu demé yaangi yek soir bi yang koy sentir mang koy yek bu baakha baax mais mbarti yotam yang koy yek bu baakha baax bari yow yang koy yek bu baakha baax rek ñong koy yek de ñong yaangi japp lepp jamm yaangi yek soir bi
waaw xam nga rek soirée bi yaama gëna xam mo taxo jëw ba maroko fi ni ana sama jigéen yu bax ni yow bëgg ko nice yaama gëna xam ak kon ba mal limi def yaang koy yegg non ma koy yegg normal mo ngi neex non nice neex na gudu fa nga wër rek seigne fallu assalamu alaykum grami alaykum salam nagam sant yalla bu baax yaang yegg soirée ma ngi sant bu baax wa mo ngi neex wa mo ngi neex bu baax lan ngay wax ci son ba mal limi woy lo yegg yow wa ba ma ñu yegg yu woy degg mako mais dama neex quoi dama neex trop quoi deugumako nak mais dama neex quoi billahi wallahi a deugal sey day wacc ba solo baba ma mo xewle yaa ngoy yek yi dañ koy yek ci saati dañ ko ba yaa ngi setan wolf tv ah bien sûr ni setan wolf sa l'émission ñi def ñu def minuit sa heure mo ma gëna neex man dama koy sa sax sam salam alaykum alaykum salam ci lo nek mang ci jam ah dafa melni soirée bi yaa ngoy yek bu baax sax yow da ngay sentir ay son ba mal waaw man son c'est la mais pol yi dañ may neex ki sama xarit la pol la te ba mal dama koy wala salmi nama eh ma da salmi ni yam lanta yam lanta ah nana hande soirée ba mal hande weltal nañ da welti mana feewi hay mi welti mana feewi ko mi fam sa ba mal welti mana feewi alhamdullilah ci guddi gi heure bi guddi na mais yaangi taxaw di enjoy ba mal wa gis nga dafa neex rek mo tax taxaw yeen ba ngay sentir ba mal ci limuy def waaw dañ ko bëgg lo nga choisir place café bi nga taxaw non dara damay taxaw rek pour meuna gëna jaakarlo ak mom non on est de retour sur le plateau de Il est minuit kokou nak mom moy Baba Mal ndanan bien l'artiste plein international bi baba nak mom mo demo jele ñu ñuko donc xamna ni il va nous rejoindre sur le plateau de Il est minuit dans un instant ah baba nga bonsoir santou ñam way mala da fa lam Ça crée Baba, mon ami. Je suis un peu plus de temps. Dafa tamu felale mais xam nga bo dafa tamu rejale waw xam nga bo sanse legui amna am doko meunal sa bop te tay baba tay dafa lal combinaison waw sama bari titer yow xam nga ko waw dafa leer man suma sanse mom damay ki kon xaaral ma def kon li nga min wa da ngay delo bum ca mbay way melni ku ñewat ma melni ku bok ci mbiri kon jeexna li ngeen gis nak mom moy soirée baba baydi mal son groupe dans les lagnol baba mal tubarkallah ma sha Allah mu nek ndanan bo xamne mu nani international la kene du ko présenter ci rew mi wa tempo fm nak organiser ga won tempo fm bam mal mom radio bi mo ñi and ci ak nga xamne ni ñom ñoy maire bi nga xamne ni mom moy jam ñaajo xam nga suñu ne bam mal ñom so len bakke ne len yeri maye ma yarani debe le bacca mal yeri maye tanum jalta bi ñom ñoy sen mam kon baba mal dafa bok ci askan bi nga xamne ni askan bu ris la yaakar na ko xamne ken du ko presenter ci rew mi baba mal bu tege France day fess ndanan la yi comme lima wax rek neena len artiste planétaire la mom nekatul kuy prouver dara li nga xamne mu ngi koy def ma sha Allah tek na fi tank te ñep xam nañ limu mëne motax man ndanan yaagi fi dal deug neexul te koku dafa bok ci ñi nga xamne suñu culture ak lepp lo xamne rek bokku na Sénégal diko génné xola fep fo xamne rek ci dëkk bi la ak ci bitim rew baba mal gëm na ni tek nako fa et puis baba sañu ferté la ñun Sénégal baba il est international parce que tay gis nañu film bu mag bobu nga xamné mom moy Black Panther baatu baba mal mom nga ci dégg donc bu nek ferté hein bo xamné national donc ñukoy rafetlu et puis mu def lo xamné lu yéme la baba moy def ngandi concert té jëm ñaar parce que baba mal pour man xajatul ci ay salle non parce que bo xolé concert bi sax at la
sak ak mom dakoy def mu nek lo xamne ni tubab yang fa won bo xolé tubab bi même buñu xamul li baba mal di way day neex parce que baba mal bu taxaw ci kaw seen ni mi waye tukulo diko bak mu neex non lay bakke sere bi non lay bakke man yago bi non lay bakke ñi nga xamne ni tamit ay lebu lañu ñi nga xamne ñom fa won ñepp ko bëgg dal ñepp ko bëgg la preuve en est que gisso fam bi neena mom sosé la mais baba limi way da fay dugg ci xolam keneen ki neena mom deggu sax li baba di wax mais ma sha Allah limi way di dugg ci bi xolam comme mu nek nit bo xamne gëm na ni comme lima wax sank rek limi way même boko déggul même bo xamul limi wax day dugg sa xol gëm na ni dara déggatu na sama yaay ala nani polar comme lima la wax rek suma soné yeri maayo ma yarani debé le baccam ma le yeri maay tanum jaltabe ñom seeni mam ñep ay jaltabe lañu jaliba kuyaté nak ñew defal lo xamné ni lu doy war jaliba mel bu mali mu ñew doy defal lu doy war ki nga xamné ni mom moy doomu lebu bobu nonu doomu lebu bi nga xamné ni day way ki comment dire ça encore waxatu mu dekk rek baba lebu bu mag bi rek ki nga xamné ni gorgui ndjay ah dema la ndjay alias go dema la sax lay wax gorgui ndjay alias go ndjay wa go ndjay te tuklori dañu solidaire dañu bokku nday bokku bay dañu bëggeent seen bir ne de ko bandum fa genn nit mbokam ne de ko bandum te liñ nan neen ne de moji baba moji bingel bonota ci lay profito nak di nuyu ki nga xamne ni sama magla mo ng fa nak dafa racist nak du lak olof te lo rek lay laf ñu nan ko ci lo dem mang koy jaajeufela sama jarbaat bobu madame dem di la wax kalta ngonda e ngonit la fof yo jamay alla kissal wonema xam nga tukulor dafa nek lak bo xamne dafa riche fo dem tukulor yang fa bo demé France tukulor yang fa bo demé États-Unis tukulor yang fa te bammal fep fumu taxaw rek day représenter ni mom tukulor la lool nak mu nek lo xamne dafa neex ñun ñepp ñoo bokku nday bokku bay bo xolé bu ne Fatou Lobé bu taxawé ci kaw sen bu wayé bammal féro ko day neex famu tuddu Fatou Lobé parce que day way tukulor parce que mom dafa wara dam fumu voyager mo non dafa wara voyager États-Unis bientôt inshallah rabbi xam nga sama yaay nak buma ko jappé l'antinor la duma tédiw xam nga ni suma taxawé ci plateau bi nga déma da ngay voyager fuma jaar wax ko wax sa do wax dala nga nek di dem fenn damay nuyu ki nga xamni moy sama mag gi sama xarit bi koku lañ nane day Fatou bi doomu Fatou Lobé tamit deug neexul ñukoy ziar bu wër diko nane xolal baby chéri xamna ni yaangi tok sa keur diñu suivre motax damay contane damay bëgg ci di wax ci yow ma ngay jox nuyo bu baaxa baax jël na la jëlal lepp yaay borom ay ci baba ay ci dija jëfël rek ñepp rek comme liñ wax ci Fatou Lobé rek Fatou Lobé mom day ji Cheikh Latti de Njaxanaay ñan nek ci biir kërëm ñepp la boole ouf man xamna ci dara parce que budul dara dem na ci biir kërëm xamna fa te xamna la fa ne képp ko xamne rek ndaanal nga way baba Fatou Lobé te wacc non képp ko xamne ndaanal nga da ngay way jaar nga ci mom te gani Fatou Lobé te wacc plateau damay nuy Fatou Lobé mais damay wax li nga xamne ni dakoy def mu nek lo xamne lu nice la xam nga artiste bu ñew sa kër muy ramper nga ouf ko ba mu mag tay ba rew mi xam ko lolou dafa nek lo xamne ni dafa neex tay ji man animateur bu ndaw la dem na ci animateur mag bu ma nek keureum bu may corser mom non la daan defal artiste non la daan defal artiste magi nak ku reconnaissant hein doguma le parce que même jour bu ñu ñëkke gisé baba lool la ma wax man Fatou Lobé mom moy sama yaay donc mu nek lo xamné ni jeunesse bi war nañ ci bayiwat xel leg leg nga jang ci ndanan dem ba ñu lay dégg ngay jaay bew ak di jaay ci non baba mel non ndax gëm na né à chaque instant rek mu ngi gëreum ñi nga xamné ño nekkon ci ginaawam demb ak barki demb ba tay di doga ñew man ba mu na man Fatou Lobé mom ñëkke duggal avion dafa nek lo xamné daf ma marqué mu nek lu neex parce que ñu bari ñu fi defal teranga ni té duñ ko tuddu liñ nane ku la defal lu baax boko tuddou boy lim say non nañ ko ci bolé ta melo non sama te ki a rew bo beugé bax bul fakk jëf si rew mi bo beugé bax bul fakk jëf te Fatou Lobé dafa nek nit ko xamné ni dafa ñak ñaan képp ku ñew ci kërëm mu téé la mom njabot gi mu téé tay bañu nek ci télé ñi xam leen bari na man xamna ci dara and nañu tourner gambe mu neuf lo xamné ñu rafet la bientôt nak mo ngi wara dem fi nga xamné ni mom moy États-Unis nak yaay ma ngi ni waaw fala yam dem kom en tout cas ñu koy jaajeufal bu baax han koku mom moy baba donc xamna rendez-vous samedi prochain rendez-vous samedi prochain ci benen milieu neena xalé il est minuit yépp dañoo tak nek ci terrain fepp ko xamne rukurukat la dinañ fa dugg waye damay jaajeufal ki nga xamne ni min nañ ko ci télé muy Fallou Ndoye Lebou Ndoye Mare Maram Ndoye ndax rew mi neena la kula jambulo Dakar mom mo la macc lo say baram mo la takamdiko koku duma tay diko bak dila wax dila jaajeufal mbokk nday ante ciam ciam Babel dem ci amadam mbaw di lañ jaajeufal ñepp di leen wax en équipe il est minuit ñepp ngi ni ha nek leen fi ngeen nek ñen ñi sétane dañu bay xel sa su nek ñin tam ñi taxaw fi di leen bëggal ay ci merci baba kontan nañ ci yow donc xamna ni samedi prochain mom baba ndanan bi ñëwaat indil ñu
benen élément ci benen go en tout cas ñing koy remercier bu baax nak ya lim ñu jëlulon ci baba mal nak amna solo wa ma sha Allah neena la ndanan ken dotu ko présenter ki nga xamné heure bu taxé ci kaw sen dina andi ambiance dina andi way bu am importance ma sha Allah rek ma sha Allah ci mom lay wax parce que baba mal def na preuve am dal amatu lu mi prouver